ahlan wa sahlan fi Nourul Huda TV. waaw. déglu ma yàlla te ñaanal yàlla. déglu ma koy sàkku ci yàlla. mi ngi leen di ñaan ngeen jéggalu ko suñu borom. na ngeen ñaan yéen ñëpp suñu borom jéggal ko. moom mii nee na loolu sàkk yéen ñëpp ngeen ñaanal ko ak njéggal digganteem ak borom. waaw kay. man sama borom maa ngi tuub wala yàlla sama borom. te di ko jéggalu. wala yàlla te jéggalu ko te laaj ko ci xéwalam yi. tam bu dul jeexale te diglu ko laaj ko kenn jéemoo ko lu ko gën a laaj ko sant ko ak laaj ko. addina ji itam. ma ngay dem dëddu na. ma ngay dem dëddu na. te daw mënu koo jot. te daw mënu koo jot. moo gën a wuti mu gën laa dëddu. loo ko gën a wuti mu gën laa dëddu. yàlla sunu borom nag. yàlla sunu borom nag. loo jege jege lu jëm ci moom. loo jege jege lu jëm ci moom. mu jege lu ko ëpp. mu jegele lu ko ëpp. bu tuutee dalay gàttandu. te dalay gàttandu. nan jëm ci yàlla. nan jëm ci yàlla. ngay fàttali bu baax a baax de. maa ngi koy fàttali bu baax a baax de. sama bopp laa jëkke. te sama bopp laa jëkke. ahlan wa sahlan fi Nourul Huda TV.